mais Modou Mbaye Falamtu daa am suñu papa Alaaji Mansour Mbaye benn baat bu mu doon wax. yàlla na ko fi yàlla bàyyi. waaw mu ne. Modou Mbaye. Alaaji Mansour Mbaye daan na wax tey sama yaram daw na. waaw. waaye tey jii nag sama yaram daw tey Modou Mbaye. Falamtu lu dawal sa yaram. ndax Modou Lo mooy loolu wane sa ren. waaw. daa dugg Pikine. waaw. daan Eumeu Sène ñaari yoon. waaw. daan Ama Baldé. raxam la. daan monsieur xarit bi ci njob di Boy Niang. raxam la. ñu ne ko lu xew. Franc dugg Pikine. waaw. daan fekk na kan. géej mbambulaan. dolli ma. jara. ak kan. ngeer. ak kan. Tyson 2. ak kan. Sokh. ak kan. Ama Baldé. xam nga tax ma la nga loolu. nga ni. toogal rek bu fuy toogal rek dinañ. nga ku ci des. la bëri sa kuti kii ku ci des. dinañ ñëw ci moom loolu. kii. kii tàmbala saa béy la. kenn day moom. ay waay kii tàmbala saa béy la Mamadou. ay waay maa ngi jooy sàppale. Falamtu. xam nga tax may wax li muur gëwël. xam nga tax may wax lii. Alaaji Fadam yow rek laay déglu. Modou Mbaye. Eumeu Sène mooy mbër mi nga xam ne nii. keroog bi Balla Gaye numéro 2 duggee Pikine daan daanaan yëpp. Eumeu Sène nii moo ko faral di Demba Diop. Stade Demba Diop la xewee woon. Modou Mbaye dama ci yem. Falamtu. Serigne Diop ba mu Bombardier nekk roi des arènes limbi lamb Sénégal. avant moo bëree combat boobu dafa jëli revanche am ci Gris Bordeaux. moo tax. Stade Demba Diop la xewee woon. ndeysaan. ñu bëree mi-temps. ndax lan. ñu bëree mi-temps. ndax lan. dem ba ci digg combat bi ma woo sama rakk man. ndax lan. ne ko jubileel daan ngeen. oh xamoo Eumeu Sène waaye boobu. boobu ndekete kii deret bi lay bañ a gis. xam nga tax loolu. bu mbër moom repère ci làmb da ngay ñëw ci Franc xam nga tax loolu. nga ni. moo boole génération yëpp boole daan. dëgg la. moo daan Ama Baldé Fallaye bàyyam fii la Fallaye jóge woon dem Dakar. moo ko def. waaye Modou Mbaye fi may wax ak yow nii. Malick Thiandoum ak Sall Bigué fi ñu nekk seen xol sedd na. ñooñu seen xol day mën a sedd parce que lii lañ ñu jàngal. te yaakaar naa ni maître boo gis bu toogee élève am di tari xolam dafay sedd yaama nuyu naa la kooku vraiment leen la waaye mooy. wallaay ndeysaan yaa ma jëng. waaye Mamadou. bis. Eumeu Sène nee na ko. lu mu ko wax. góor balaa nga koo yet ñam ko. waaye bis. Yanda dafa bëri stade Iba Mar Diop daan. ma topp sama papa doon xale. di ko buuxal nit ñi ndekete moment boobu maa ngi buuxanteeg xale boo xamante ne nii. dafay bokk ci ñi ñuy tudd ci làmb ëllëg. laa ilaaha illallaah. mu gëm ko. topp ay magam. wax naa ko démb wax naa ko barki démb Eumeu Sène jaar-jaaram ci làmb benn la. benn la ñoom ñaar dañ koo xaw a nduróole ndax dañoo mbapat. burgéwe loo wax. dama ko wax ni ko keroog. ba muy dajeeg Ama Baldé. dina lekk si Pico Pacos. di doomi Fallaye. Franc mu ngi ci 14 victoire. ma ne ko Eumeu Sène sës ci déegi. waaw. bëgg dee. bañ dee. ndax Franc ne woon na ma burgeel. waaw. ma ne ko naam. mu ne ma bés bu ma daanee Ama Baldé. waaw. na la leer ne. gardez beau maraîcher. waaw. bés ni ki tey. portera mon nom Émile François Gomis. Eumeu Sène ne ko déedéet. Pikine saa bu ñu soxla. maay wuti jox leen. waaw. Pikine saa bu tàkkee. maay fay lakk gi. Pikine ku jeexal góor yi. daal ci man ma tër daan. ma ne ko amaloo nar. ma ne ma buur xanaa sama tàkku Bombardier. ma ne ko amaloo nar. mu ne xanaa sama digganteeg ma fi sa duma lees. Sa Thiès bi ñëpp ne moo man moo gën a nekk xale dama koo jàpp. ñu échange ay coup ma dëggal sama bopp mu ruur boppam ci bëre bi ma takk jàpp duma daan na Franc ñëwal Pikine maa fa des Icotaf tali bu bees tali bu mag garage Sëñ Mansour ñëpp tey l'honneur des Pikinois repose sur les épaules de Eumeu Sène face à Émile François Gomis. Pikine mosu koo yaakaar mu gàcceel leen. déedéet. waa papa loo wax. asalaamaaleykum gars yi ziar naa leen. jërëjëf. non Modou sama yaram dafa daw. ndeysaan. ndax boo nekkee ténor nga yor sa doom ci sa keppaar yar ko ba mu màgg di def lu raw la daan def sa xol dafay seet. jërëjëf Paul. Modou
l'élève a dépassé le maître. Mais aujourd'hui, l'histoire va retenir, l'histoire va écrire. Jambar, vous êtes sur une terre de Jambar. Jambar, vous avez mis sur ce plateau de vrais Jambar qui sont aujourd'hui en Casamance, terre de Jambar. Casamance de Aline Sitoé Diatta, Casamance de Ankling Djabon, Casamance de Malang Dabo, Casamance de Hortense Diédhiou, Casamance de Jules François Bertrand Bokandé, Casamance de notre Niancho national international Sadio Mané. Mais également la Casamance de Eumeu fils de Badiana. Mais aussi la Casamance de Franck Ndiago, venu d'ici, pas loin d'ici, de la Guinée-Bissau. Ses ancêtres sont ici, en Casamance. Franck di moom Casamance, Eumeu di ko déedéet Casamance maa ko moom kon ñoom ñaar Casamance la ñuy xëccoo qui sera le roi de Casamance. waaye Modou fils ñoom ñaar am lu bëri lu leen boole ba tax combat bi day tàng jër ñoom ñaar ñoo daan B52 le roi Alaaji Sala Bigué Alaaji Sala Bigué waaw ma El Hadj Malick ma ni ñaar gi waaw B52 moo leen boole waaw Eumeu da ko daan ñaari yoon waaw Franc ñëw daan ko waaw waaye tamit li leen boole ñoom ñaar moo di lan kii dafa dugg Pikine Modou rappelé na leen fa mu jaar ca Pikine wallaay Franc Ndiago or bi sonal waa Pikine la jël leen wit yam leen fa leen yàlla yamul ba Pikine yëpp jeex ndeysaan Eumeu ni leen rakk sama Pikine terre de guerrier le sang de Pikine waa coule dans mes veines ku jooyloo Pikine ma jooyloo waaw Franc ni ko na ma jooyloo woon xale yi laay jooyloo seen mag El Hadj Malick loolu du yomb waay El Hadj Malick Sala Bigué la ma leen di woon waaw lamb ji ci luy bax la amatu ko bu sedd mënu koo am Eumeu Sène nii surtout Samba Xoyaan saa yi Pikine seen bët xonqee rek le champion d'Afrique moo koy weexal kama àndaloon ca France foofal la mag Eumeu Sène man ak yow ak moom France ca France waaw mu nekk ci loxo yu wóor waaw ñaari champion du monde de boxe tiim ko waaw ay ponkal tiim ko waaw ku xeex ak moom randu mu xeex ak ka ca topp maa la wax lii waaye tamit ñu jox ko Bakayoko champion du monde de bodybuilding e ko na tay Shinga daf du wér tay Shinga daf du wér waaye rab yooyu jël congé ki muy dajel kan lay dajee El Hadj Malick ki muy dajel mais El Hadj Malick jaago boo nga xam ni xamewul bu ñu bojj ak bu ñu boxom jaago boo nga xam ni 14 combats 14 victoires jaago boo nga xam ni fi mu nekk dara waru ko xamewul janj ak joor entraîné lañ ko wax dem tëdd nelaw dama lay wax leen de mu nekk ci keppaaru kan Modou Xarañ Lo sira xujo combat gay do loo ale mi ci ndam fas yaa nga ndam laab gaa nga ndam kaamil yaa nga ndam wax dëggal lii Franc Ndiago waaw Papa Sa mu bokk ci xale yi nga xam ne yaram dafa am ci moom yaakaar dëgg la ci jom ji ci fit yi waaw ci fulla ji ci fayda ji Franc buñ la tëggalee yaa ak moom combat doy nelaw say mbokk duñ nelaw dëgg la te lu ko bëgg may fitam du ko xañ muy jàmbaar gis nga fi mu jaar jàmbaar production ngeen tëgg xale bi boole koog jàmbaar ji ñaari jàmbaar bu ñu dajee dëgg xol yëpp ay sedd nee naa daal neex plus neex égal neexe xeex aja Papa Sala Bigué kontaan nañu bu baax a baax waaye fanamtu Alaaji Modou Mbaye non fi ñu nekkoon moom duñ fa dellu loolu daaw xam nga jox loolu bàyyi rek ma dem ci kaw boo demee ci kaw dama lay yóbbante looy wax loo leen yóbbante Modou Mbaye dama lay yóbbante ci kaw loo ma yóbbante alaay faram Eumeu Sène nii moo jàkkaarloo woon ak man waaw ne ma Modou Lo bu njëkkee woon ci Ama Baldé ak Franc du ma daan man nii dëgg la jikkoom la loolu jikkoom la waaye dama lay yóbbante ci moom waaw loo ko yóbbante Franc njëkk na ci Ama Baldé waaw njëkk na ci Sokh waaw njëkk na ci Jara 2 waaw njëkk na ci Tyson 2 njëkk na ci Ngeer njëkk na ci Ngeer ak géej mulaan Eumeu Sène loolu mu la wut ci Modou Lo am na ko ci Franc waaw Eumeu Sène la ñuy gis waaw kon loolu ñoom les deux champions s'il vous plaît
ñëw leen nii rek ñu waxtaanee ko Père la ñang nuyu nañ la ndeysaan doomu Pikine bi ñu ngi koy siyaare Aliou Ba Mamadou May kooku c'est le grand Ndoye Père maa ngi lay bëggee Mamadou May Alaaji Bourguel dañu wax ne yëf yi neex na ba noppi gars yi s'il vous plaît concentrez-vous Mansour Ba s'il vous plaît kay les deux champions sont là Émile François Gomis Eumeu Sène waaye dama bëggoon moom mu yëkkati kàddoom le balaa ñaari promoteur mbëri di wax aca Mansour bismillah le promoteur de l'espoir waaw di kontaan rek kontaan si ñëpp di gis tey monde fou bu ñu rejoindre fii ñëw fekk si ñu di remercier waa Ziguinchor yëpp aw ma seen fay gis naa seen taxawaay vraiment tey mënuma sax wax di remercier Pape Diouf bu baax a baax di remercier nag kenn muy Matar Diop Subatel vraiment bu lépp lii yëpp possible moom moo ko liggéey Matar Diop Subatel nit ku baax la di remercier waa jàmbar production yëpp aw ma seen fay sama gars yi jógee parcelle unité 19 ak feneen ci parcelle bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw fii di ma jàppale maa ngi leen di remercier bu baax a baax vraiment di wax ne rek lamb ji ñi ngi jëm le 6 juillet d'abord avant moo dem le 3 août di wax ni non di remercier le président du CNG qui a fait ce déplacement aujourd'hui ñëw sagal ñu moom nit ku baax la vraiment Malick di remercier aussi les autorités yi ñu permettre ñu prolonger heure bi ndax dañoo nekk ci drapeau chef de l'État maa ngi sant Baara Diop bu baax borom BNB fitness Momo Ngom Mbayang Loum yéen ñëpp le service d'ordre maa ngi nuyu ñëpp ora la presse bu jógee Dakar déplacé fii et la presse aussi de la Casamance depuis lors ñi ngi fii di jàpp ci affaire yi metti woon na et tout mais tey lii lañ ci bëggoon di remercier Eumeu Sène ci professionnalisme am vraiment depuis bu ñu commencé collaborer ba tey Eumeu luñ ko wax da koy def sans hésiter Franc naka noonu loo ko wax moom aussi mu def ko di leen bonne continuité di wax ne rek l'avenir dinañu may yeneen combat yu gën a neex Gora Sock général Malika de vrai professionnel et tous les lutteurs qui sont aussi présents sama xuloowaale Fadam damay wax benn affaire di leeral Fadam combat bi bu taxawee lu bëri ci loxoom la jaar maa ngi moom léeg-léeg ñu mbëkkante mais sama xarit la sama waay la di nuyu buur bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu nag comme fu may tëjee à chaque fois sama papa maam père ba awma ku dul moom di ko sant di ko gërëm jërëjëf kontaan nañ ci yow PG yàlla na yàlla defal la jàmm aca mbokk yi ñaari ndaanaan yaa ngi ni Eumeu Sène ak Franc léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf Demba Ngom ak Demba Ngor nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyu ak waa àdduna waa jàmbaar ñu ngi lay fay di sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur yu mag ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di nuyu sama mbokku joolaa yëpp di wax à simple jaat at yi yëpp maa ngi leen di nuyu tamit aussi suma wàllu papa séeréer si yëpp maa ngi leen di nuyu parce que sama papa séeréer suma yaay di joolaa waaw ma dëkk fii si la caay ak Badiana di nuyu waa biti di nuyu waa Tambuy di nuyu waa Ngooñam di nuyu Casamance gi yëpp merci. asalaamaaleykum mbooloo ba fi teew yëpp ñu ngi nuyu assistance ba fi teew yëpp di nuyu champion yi fi toog aussi di nuyu le promoteur Mansour Ba aussi président Malick Ngom président du CNG di nuyu policiers ñu ngi leen nuyu bu baax a baax force de l'ordre ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak képp ku fi teew rek bàyyi déplacement yi nga def yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan en direct fu waay mënti nekk ñu ngi lay jox sa wàcc waay di la ziar bu baax a baax di nuyu sama adversaire aussi tamit di nuyu Baara borom B Fitness ak doom ndeyam Babacar xam nga ñëw nañ fii ñu accueillir ñu vraiment ñu leen di ziar bu baax a baax te aussi di nuyu sama fan si club bu nekk Ziguinchor muy DJ Adolphe di ko diriger maa ngi lay nuyu bu baax a baax aussi tamit démb dama fi ñëw ñu teeru ma xam nga vraiment ma ci am contentement bu baax la communauté Mankagne xam nga maa ngi leen di ziar bu baax a baax aussi sama mbokku njaago yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama mbokk séeréer yi aussi di nuyu ñi ma àndal ku ci mel ni sama grand Batika dafa bàyyi déplacement lépp ñëw gunge ma accompagner ma grand Tafa Junior aussi tamit moom tamit mu ñëw fii xam nga accompagner ma ay Moussa Dioum 2 xam nga Abdou Naar Aline Diom ñoom Odo ñoom Alaaji Ahmed Touré waaw Dame Sène aussi tamit maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaw Modou Mbaye di ziar ñëpp képp ku fi teew rek maa ngi lay ziar bu baax di nuyu aussi tamit waa Ziguinchor bu baax a baax ak waa Guinée Bissau bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp ñu fi ne
du nuyu sponsor yi muy Ora aussi jaajëf. waaw Modou Mbaye maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag di nuyu tamit Mbaaw waaw di nuyu waa Pikine di nuyu nag gars yi ma àndal teg nuyoo bi ci la njang ñoom Boy Ndiaye Sa Bogal mi ngi fi Max xam nga Assane Orange mi ngi fi di nuyu sama gars yi ku lim da ngay juum di nuyu tamit ñu woote si maa ngi nuyu si moo ñu dalal si maa ngi koy nuyu bu baax Ousmane si maa ngi koy nuyu bu baax moo ko soxnaam ñoo ñu dalal vraiment di ñu toppatoo bu baax a baax Ousmane si maa ngi lay nuyu ak sa soxna di nuyu Sénégal yëpp merci. waaw wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy parce que yaakaar naa su ma defee suma carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance di sama suppu maam bëree ma fi def ma fi signature du ma am lu ma neex kon Mansour Ba maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Berba maa ngi nuyu président di am contentement bu rëy nga bokk ñun génération nekk gentleman ba pare mun comprendre ñu bu baax a baax yàlla yoon nga woyof li nga bëgg yaa ko xam yàlla rek yaa suñu borom defal te gëm nañ ni làmb duñ ko yóbbu fu sori du nuyu ñëpp du nuyu assistance bi yëpp merci. am ci contentement bu rëy li may wax rek fii sama suufu maam la waaw ak simple wu jaat maanaam seen jarbaat ñëw na ci dëkk bi président war na ko sant gërëm ko président Malick war na ko sant gërëm ko bu baax a baax fan la ma gënee dëkk fii na la nekkee dëkkam fii na la nekkee dëkkam bu amee combat ba combat nga fi ñëw nga ne sa dëkk la non xamul lan yi laa yaroo de ñun nekk politique doomu aadama yi ñun duñ politique kenn ñun dañoo am fii ñun suñuy parents fii lañ jógee fii lañ juddoo fii lañ yaroo xam nga tey ay Bissau Ziguinchor yëpp c'est la même chose sa waay comprendre nga ñoom ñëpp fii lañ jógee jaar nii fii lañ samp fii lañ juddoo non dawal làqu rek ñëw rek ñu ngi fa garaaw du ma daw làqu yow mi yaay daw làqu ku la xool xam ne yaay daw làqu man boo ma xoolee xam ni tawaay a sumpuloo laa boo bi dëgg la voilà sa waay ku la xool xam ne daw làqu nga boo amee combat rek ngay ñëw fii wala ngay yóbbu Ziguinchor ok xam nañ lépp ok léegi dañuy ñëw la ma doon génnoo dañuy ñëw di làqatu di laajte dañoo bëgg ñu waxtaan ama boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wane doomu dëkk nga génn waa dëkk bi yëpp gis la mais nga ñëw toog sa dugg di làqatu di politique fii dëkk bi bàyyi leen yooyu mbokk yi dañuy dem ci jàkkaarloo bi Eumeu Sène kii gars yi comprendre na ko wax rek lay def waaw dañ maa fay moo tax ma wax waaye sama wax damay wax di jëf damay jëf de bii bokku ci de lu leer naa la wax bëri nga wax trop damay jëf de góor du bëri wax damay jëf de yooyu du yëfu gentleman ay góor du bëri wax dañ doon fay balaa ñuy bégal ñi fi nekk balaa ñuy dem foofu kanamu jànk nga yor déggoo ma de dóoragul la sa lamb ci lamb sa bëñ tañ loo wuy ma jëlagoo ku dem ardo bëri koo combat bu të ma ne yi ngay nga bëgg a def fi di bëri wax déggoo ma de yaa na le 3 Sénégalais yi nag may déglu ba nga fi bëree combat bu gën a métti ci yow ba nga bëree maa ngi ni ngóor si sama président laay mu duma la daan la waaw d'accord bëreloo ba ngay naan waaw d'accord ku la taxawoon man la ak 100 000 francs nga dem jëli 100 000 yi waaw d'accord mais dama la bëgg a xamal ni waaw d'accord waaw d'accord Modou Lo daan na ma 2 fois nangu naa effectivement bu ci nekkati di wax mais ñaar ñi ko duma daan ko dama leen duma daan leen ñu Bombardier ak Balla Gaye yow Bombardier bi nga daan man dama ko daan benn jour ba ngay daan màgget na pare na ci lan bon daa am différence amul différence ba ngay daan màgget na amul différence man Bombardier ba Modou Lo demee ministre roi des arènes bi mu duma Balla Gaye daan ko duma Modou Lo daan ko ne ñetti booy yi gën a laay daan ba mu ñëwee ci man dama ko ki nga bëreel yaa ngi dégg ki nga bëreel ñaari yoon daan ko man dama bëre ak moom man jour daan ko ay seconde non wax day am dégloo ma ne wax day am dégloo ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo da laa mën waaw d'accord waaw da lu yàlla dogal waaw da ngay déglu lan mooy sa problème waaw léegi wax na ko ko xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi mën ngay bëreel mën ngay bëreel waaw da ngay déglu ñu wax non mën ngay parce que ñii dañoo bëgg a déglu amul benn nañ benn bennal is no problème Modou Lo daan na ma nangu naa sportivement champion la nangu woo de maa ngi koy nuyu fii di wax waaw da nga déglu ma rek maa ngi koy nuyu bu baax mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a tëb Modou Lo mun leen daan ci lamb mukk mii Balla Gaye Bombardier ku ci nekk ñaar yoon laa la daan da nga wax bi ñaar ñu gën a tëb yow benn arme nga am gëmal sa bopp kan bu jël ci kaw Modou Lo du ma bëre ak yow waaw léegi bu ma gëmuloon sama bopp waaw dëgg la sa bopp na ma touche pas dëgg la sa bopp dëgg la sa bopp bu ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow nga ma dëgg la sa bopp 30 secondes yi ngay bañ a dégg di ko dégg dafa la tax laay def
yaakaar naa ne Eumeu Sène Franc yaakaar naa ne am na solo yaakaar naa ne Eumeu Sène lii Franc di defee nii ci sa kanam góor ku ko mës a def ci sa kanam rek am nga noo def ak moom nii Franc di doxee nii di jëm ci sa kaw góor ku ko mës a def ci sa kaw li nga préparé réussir na Franc bu jour lamb ja bu doxee nii jëm ci sa kaw lan la waa Pikine mën a xaar. Faram waaw Franc topp na ma fu ne dëkk na ma fu ne wax na ma lu ne topp ma Eumeu Sène combat bi taxaw na arbitre yi Sénégal yi ñooy arbitre le 3 li mu wax na fexe ba jour yi la ko dëggal. da ngaa jàpp ne li mu wax du ko jëfee. ma ne Sénégal yi ñooy arbitre le 3 yàggatul le 3 c'est de la guerre. Faram on ne discute pas le bon client. ah comme xam na ni am na bon client comme kii daful. am na avance bu mu jël. xaaral mu ñëw kon baax na xaaral mu ñëw. xaaral mu ñëw. Franc comme xam na ni am na bon client comme kii daful li ma waxoon dama ci jóg maa taxaw ne Eumeu Sène. personne d'autre mooy ñu bëre. plus compétent moins de bavard. toi tu ne sais rien tu parles n'importe qui. Aji Nour. tu parles du n'importe. Modou li ma waxoon démb barki démb du ma ci jóg. méfie-toi le lot qui dort. non le lot qui dort quel lot qui dort toi tu ne dors pas même mais Franc Eumeu Sène dafa am confiance ci sa kanam Eumeu Sène mi dama gis ne mu ngi dégager benn confiance ak doole ak pare ne damaa ñeme Franc